salaamaaleykum Aliou Lo borom lob bu gaz Maam Jaara Buso maa ngi lay nuyu loo naka itay baa yaa ngi ci jàmm naka njabooti baa kenn wëppul Aliou am nga 2 minutes chata am nga wallaay merci beaucoup Aliou yow jubadi woo nga yaakaar sa photo kat dama kaa wut ci jantan ba sonn gisuma ko finalement ma ne naa tax li nga moom rek muy la ba Maam Jaara Buso kenn ñëpp ko xam waaye nag bala maa def ci yow vidéo Aliou damay santaat yàlla bu baax a baax ba lii nga xam ne mooy waaj a xew du tombanteeg ñu nekk ci gouvernement wu Macky Sall alhamdulilah bu doo tomboo ci gouvernement Macky Sall mu ñaaw bref heureusement bu ñu tombalee gouvernement wu Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye te mu leer ma ne buñ jotee ci lii may wax dinañ régler le problème Aliou fi réew mi toll nga xam ne ñun ci bay lañ yaakaar pour am une autosuffisance alimentaire nga fekk ay nit ay gor yu suturlu ci seeni suuf lii xewoon ndengaleer suulaguñ ko nga bëgg a dekkal lu ni mel ci yeneeni néew di doole parce que lan am nga alal du jàll. Cheikh Tidiane Ndiaye di maire bu commune de Kell nekk fële ca département de Kébémer bu dee ci moom nga bëgg a jaar pour néewal doole ay baykat moom na la leer ne amul poids boobu noonu te yow it amoo poids boobu ak loo mën a am ci alal nag dëkk bii ñuy wax Sam Gueye def nga say pexe ba maire bii dem fa gëmloo waa dëkk ba nga xam ne ñoom ci boppam 11 kër lañ 11 kër la fa nekk ci ay nit matu 171 personnes seen jafa ca saanu ñëpp matu ko moom nga yónni maire bi mu dem bëgg xamloo waa dëkk ba wëgg leen a gëmloo ne leen daa soxla 26 hectares ñu mën ko xayma ci 1000 kër 1000 kër 26 hectares mu bëgg gëm la waa dëkk mu leen dafa soxla 26 hectares yu mu lotissé pour bu am permettre waa dëkk ba ñoom ñooñu 171 personnes yi wala 11 kër yi ñii génn am kër ñu toxu woon ñëwaat am kër ay 26 hectares ay waay sax mu délibéré 26 hectares am doon bu bëgg gëm la waa dëkk ba ne leen daal da ngeen a soxla fu ngeen dëkk je pense que nag si nga mën a jaar nga fi nga war a jaar dem nga ca maire ba ñoom souvent maireu Sénégal seen yoon ci dënduñu askan bi ñoom nañ am xaalis rek jaar nga it ca imam ba imam Modou Gueye ci boppam fexe nga ba ñabalal ko R+2 moom yaakaar nga ne loo bëgg rek ci moom duñ ko am mën nga ko am de mën na la koo promettre mën na la koo yombalal fexe ba nga nax nit ñi bañ signé bañ jox la seeni suuf waaye lii ma la wax ne ñii di autorité Sénégal yi ma xam buñ jotee ci lii say pexe du ànd te yéen sax da ngeen a waxoon waa dëkk ba ne leen li ngeen soxla ci lotissement matul ëppul 10 kër matul 10 kër waaye 10 kër ba 26 hectares 26 hectares xanaa kon foofu ay këru ñaata hectares la ay këru 2 hectares ngeen bëgg a tabaxal pour ñeneen ñi ñëw tam donc imam bi nag neen la boo soxlawee suuf mu jox la ñenn ci waa dëkk ba ay gone yu am jom ci ceen vraiment à leur suufu maam nee na njortu nañ ne suufu kenn yenn ca dëkk ba station nga fa bëgg a def ak ay dépôt gaz lob bu Maam Jaara maam lépp tegu ci am naa xaalis ger naa ay nit jaay naa doole nga ñëw dagg garab yépp raser suufi jàmboor ñi nga xam ne ci doon suturlu plus de 100 ans seeni maam di ko bay nga ñëw raser ko jël say caterpillar ak say ndëraan suufu jàmboor tàll ko ba mu tàll ñaret boroom suuf yi yëguñu kenn yëgul leen li nga xam ne moom lañ nar def ci seeni suuf loolu dafa ñaaw te na la leer ne du jàll ndengaleer si fini li xewoon ndengaleer du xam saab du xew Sam Gueye
te boolu mu la ko waxee bay mu gëm ko ndax dama koy def un combat personnel dinaa dem saisir OFNAC dinaa dem bind ay lettre ministère bind ko primature bind ko présidence ci boppam man def ko sama combat personnel parce que li ma la wax au début ne la suufu Sénégal gii dañ cee yaakaar pour am une souveraineté alimentaire te dafay concerner waa dëkk ba concerner ñun concerner la concerner ñeneen ak ñeneen ñi dëkk ci dëkk bi xiif di leen bëgg a rey sañ-sañ nag weesu nga dem ba ci suufu jàmbor nga sañcaa yóbbu nit police parce que dañ leen a dogaloon ca tool yooyu rek ñu war kaa suturlu bu nawet ba jeexee ñu am ca dara luñ dundee nga dem jël nit ñoo yóbbu leen police ne leen lu tax ngeen di bay suuf si te yow suuf sa moom moo ko andi loolu bëgg nga jaay doole waaye bii du jaay ndengaleer mënoon naa am yem na fu mu yegg mais bii du yegg sax ci maanaam ay du dem fenn quoi na la leer tout de suite du yegg fenn dama koy def mon combat personnel bu jaree sax ma dagg sama liggéey di jël ci oto di jaabante diggante Sam Gueye ak Dakar tous les jours di dem di rapporter ministre des gouvernement bi la fa xew la nga fa nekk di waaj a def point d'interrogation nag laa def loolu bu dee loo nar teg ko ci sa bopp bi di ko mbalax ba yow nga teg ko ci suuf ndëraan ya nga jëmoon indi fa tàllal suuf sa ba mu tàll dagg seeni garab ba yow nga ji ma xool noo arrangé waatee li situation ndax suuf si moom doo ko utiliser def ci li nga bëgg a def dañ koy bàyyi walaay agib danga koy bàyyi walaay agib Sénégal ñii bëri xaalis nii ñoo xoromu te yaakaar nañ lu leen neex loolu sañ lekk war nañ ko def asbunallah